est-ce que xam nga ne nit ki mën na julli 60 ans maanaam juróom benn fukki at te yàlla du nangu si jullee ñi benn. Avant loolu su fekkee abonné go maa ngi lay demande nga abonné aussi tamit nga amee vidéo bi soo ko mënee partagé ba keneen mën see jëriñu nga partagé ko. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziar di leen ñaanal jàmm fu ngeen mënti nekk di ko sàkku si yéen tey nag vidéo bi dañ ko bëgg a demale ci li nga xamante ne mooy li nga xamante ne boo ko defee yàlla du nangu sa julli. ñetti mbir ngi nii yoo xamante ne su fekkee yaa ngi koy def wala sax yaa ngi def benn bi xamal ne soo jullee yàlla du nangu sa julli gi. kon mbokk yi ñett yi nga xamante ne moom lañ wax ne su fekkee yaa ngi koy def xamal ne yàlla du nangu sa julli bi si njëkk mooy bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man ataa arrafan fa sa'alahu an shay'in lam tuqbala lahu salaatu 40 yawman. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xamante ne dafa dikkee wala dafa seet si ab gisaane maanaam ab seetkat mu ñëw mu laaj ko dara soo ko laajee dara yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na soo jullee 40 jours yàlla du nangu sa julli. mu nekk loo xamante ne lu bëri la si jamono ji parce que jamono ji moom même si internet bi même ñi nga xamante ne dañuy war a woo ay sëriñ la ak yu mel noonu ñoom dañuy def loolu ñuy wax seet te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xamante ne dafa dem si ñoom nga laaj leen waxul sax nga dëggal leen exemple nga dem sa waa ji nga laaj ko dara si sa avenir rek yow nee na soo jullee 40 jours yàlla du nangu sa julli su fekkee nag da nga koo dëggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na faqad kafarta bima unzila ala muhammad mu ne su fekkee da nga koo dëggal yow moom weddi nga li nga xamante ne moo wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam seet nag yëpp si la bokk ñi nga xamante ne dañ lay defal naan dañ lay defal listixaar ak yu mel noonu ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fekkee listixaar daf koo jàngale mu leer naññi système bi nga xamante ne jullit bi noonu la war a defee listixaar. ñaareel bi mooy kii ñuy wax Abu Hurayra radiyallahu anhu jëlee na si kii nga xamante ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne nit dina julli 60 ans te yàlla nangu si jullee mi benn. ñu ne waaw 60 ans lan moo war a waral ba tax moom waajee noonu nanguwul dara ci ay julleem mu ne moom si sujjóot du matal sujjóot yi si rukuu tamit maanaam ci sëgg du matal sëgg yi da ngay gis koo xamante ne suy julli day mel ni ginaar bi cof ni sëgg sigi mën na julli tàkkusaan wala timis sax te sax du mat sax 2000 yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na noonu su fekkee yaa ngi koy def xamal ne soo julloon 60 ans sax si même méthode boobu noonu xamal ne yàlla du nangu sa julli. troisième mooy bi nga xamante ne moo ci ëpp importance mooy bi nga xamante ne lu naqaree bàyyi xel la parce que nit ñi duñ ko bàyyi xel mooy koo xamante ne day def ay bàkkaar léeg-léeg gis koo xamante ne mi ngi julli chaque jour julli normal julli heure yëpp mais julli bi terewu koo def lu bon te yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax si alxuraan inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar mu ne julli de day tere li nga xamante ne mooy ay def lu bon képp koo xamante ne yaa ngi julli te yow sa julli bi ngay julli terewu laa def lu bon maanaam yow yaa ngi julli mais su la neexee nga def lu bon ba tey ni nga meloon ba tey noonu nga mel julli bi changé wul dara ci yow xamal ne yow mi de sa julli nanguwul mu nekk loo xamante ne lu wér la ay alxuraan jullit bi suy julli bi muy julli si boppam da ko war a changé nga am ay avancement ci wàllu diineem nekk di koo xamante ne ku jub la ci wàllu diineem. kon mbokk yi vidéo bi gàtt na lool waaye fi lañ koy jamal ba beneen yoon ñu leen di fàttali su fekkee abonné go nga abonné aussi tamit nga amee vidéo bi soo ko mënee partage tamit ba ñeneen di ko jëriñu nga partage ko salaamaaleykum.